Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. mbokk yi ñu suivre ci Setsima TV di leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su nekk rek comme niñ koy faral di defee ak yéen saa su nekk ci ay actualité yi nga xam ne da leen koy indil mbokkentonooti mu leen di neex nag saa su nekk rek tey nag ñu daal di ñëwaat ci ay actualité yi nga xamante ne bi on peut dire que ne moom mooy def sur le toit fi nga xamante ne moom moo di ci réseaux sociaux yi mbokkentonooti ma andi seek nga xamante ne bi moom moo di Diaz mi nga xamante ne kenn dootu ko présenté comme ni ma koy faral di waxee ci li nga xamante ne bi moom moo di wàllum chronique Diaz nag nekk nga xamante ne bi wax naa la ko nee naa la lépp li nga xamante ne bi chronique la rek boo ko si waxee mu daal di développé am solo tey ñu jàkkaarloog moom fas yéene indi leen li nga xamante ne bi moom moo gën a fës ci buzz de la semaine Diaz dama lay daal di bàyyi nga daal nuyoo ñu dugg ak yow ci waxtaan bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax sëñ Diaz. waaw maa ngi lay bëggee di la siyaare di kontaan ci Setsima vraiment di kontaan ci ñi nga xam ne dañuy suivre naan leen nañu baal àq ci fête bi nga xamante ne passé nañ ko ci jàmm di ko jaaral ci turu Setsima yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen siyaare di la nuyu. ñu ngi lay jaajëfal ñu itam Diaz rek xanaa ñu daal di dem rek ci li nga xamante ne bi moom moo di actualité yi nga xam ne moom moo jot a am ci semaine bi daanaka bëriwul nag ndax tabaski bi nga xamante ne bi ci la ñu nekk ni waaye nag Diaz dañuy daal di dem ci polémique bi nga xamante ne bi tey moom moo dox ci diggante ki nga xam ne moom moo di Kiné Ndiaye Rose Bébé Binta ak ki nga xam ne moom moo di Fa Ndiaye loolee nag mooy daw ci Snap yi di daw ci Instagram yi rawatina fi nga xamante ne moom moo di TikTok bi Diaz mu mel ni xale yooyee nga xamante ne bi ay influenceur lañ daanaka sax ñoom ñëpp ku nekk am na jëkkër waaye coow li dafa des ba tey ndax bu njëkk ba gis nañ coow li nga xamante ne bi amoon na seen diggante bañ juboo waaye daal dafa mel ni daal ba ñu amee jëkkër ñoom ñëpp daal ba tey dafa am li nga xamante ne bi ba tey moom a ngi daw ci suuf ba sax nag yenn site internet yi ak yenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo di page yi di ko ngun-ngune mooy jubóowuñ fi mu toll nii Diaz nag nga jàngatee loolu ñàkk jubóo boobu ci xale yi. waaw ñaaka juba boobu mooy di ko waral rek mooy ko xam nga xale yi moom seen deret day tàng parfois. et puis li may wax rek mooy que célébrité yi ñoom war a moytu defante ay kenn xamul am na ya nga xamante ne jaru ko quoi comprendre nga. te nit ki moom boo nekkee ci jamono nekk fi la nga xamante ne dina continuer. tegante bët ay defante mooy waral loolu mooy waral célébrité yu bari nekk ci TikTok bi nekk influenceur mooy que loolu mooy seen problème mooy que defante bi ñuy defante seen biir ak tegante soog bi ñuy tegante soog. comprendre ku nekk mun na nekk ci yoonam di am jàmm te duñ demal te di demalante dikkalante duñ am benn problème. mais defante rek mooy seen cat moo tax xale yooyu tey vraiment foo leen dégg rek TikTok bi da ngay dem bu jub yow da leen di jéppi te pourtant mën nga nekk ci TikTok di dox doxin bu rafet. di jëf jëfin bu rafet comprendre nga. di demalante di joxalante di defante lu baax te kenn du ko yëg ba pare sutura lan amatul. te sutura loolu moo war ci diggante xale yooyu quoi vraiment. d'accord mu mel ni xale yooyee ba tey comme ni ma ko waxee nee naa la lépp li nga xamante ne bi tey xale yi ñu ngi koy faral di jëfe rek ci réseaux sociaux yi nekk na li nga xam ne lu doy waar la ñu gis ne coow bu jóg ci diggante Kiné Ndiaye Rose ak nga xamante ne bi tey moo di ñenn ci ñoom parce que on peut dire que ñi si seen ginnaaw ñooy wax gis nañ benn annonce bu génn ñu ne ki nga xam ne moom moo di Kiné Ndiaye Rose jëkkëram def na 3 weer yorul moom moo ko yor ci lépp moo joxe waru garbe maanaam wax yooyu noonu est-ce que amul lu muy yàq ci li nga xamante ne bii moom moo di sëyu xale bi. waaw xam nga problème bi mooy que jëkkëram def na fi 3 weer 4 weer loolu waru doon nekk seen problème. parce que ñaar ñu yàlla dem ba maye jëkkër ji nekk biir États-Unis toog ba mu neexoo mu dellu si kooku problème am la quoi. man yaakaar naa ne Sénégal bu ñëpp doon doxee ñi yenn nit ñi joxe rek problème du am. mais dañuy bëgg a dugg ci problème mu jàmbur comprendre nga ba pare ku ci nekk doo xam ki nga war a jëflanteel. parce que boo xamee ki nga war a jëflanteel yaakaar naa doo dem ba ci ay détails yu ñu tudd sa sëy wala ñuy tudd sa sëyu jëkkër comprendre moo tax maanaam ñi war a jëflanteel leen xamatul ci jamono ji moo tax ñi ngay fréquenter doo leen comprendre ñi nga war a waxal doo leen comprendre ku ci nekk ñi nga war a dugganteel doo leen comprendre. moo tax li may wax xale yi rek mooy que ñeen gën a sàmmaat seen bopp xool ñi ñuy jëflanteel. et puis di def lu bëri ci sutura. parce que sutura moo waral lool ñii ay xale lan nekk ci TikTok bi am nañ xale ya nga xamante ne ñu ngi TikTok wala ñu ngi feneen. di xool ci ñoom kaddu yi nii wax wala ni ñuy doxee rek bu yàggee mën nañ leen topp te du kaddu yu rafet waaw mooy réew mi boo fi nekkee rek da nga war a doxee na nga xamante ni képp ku la gis dalay sopp te man wax dëgg yàlla waxoon naa la ko fi ay jamono nee naa leen parfois ñi ne ci TikTok bi boo leen di xool sax da ngay tiit parce que da ngay gis que nit ñi amul comportement bu rafet quoi. te loolu rafetul. kon yoon la ñu xoolaat li nga xamante ne bi moom moo di TikTok bi Diaz. waaw mais yoon la ñu xoolaat TikTok bi xoolaat tamit ni ñuy doxale parce que tamit nit ki li muy dund ak li mu def ak ki mu nekkal loolu problème am ak moom la mais yow mi nga xamante ne jàmbur nga
am na la nga xamante ne yaa ngi koy nëbb te kenn tuddal la ko waroo tudd kon sëyu jàmbur wala ngay tudd ku ñëw toog 3 mois wala ku dem dikkul wala ku yorul loolu sa yoon newu ci. noonu laa gisee. maa ngi dégg ñu naan ñoom ñett fi mu toll nii juboo amatul seen diggante. Jazz bi mu mel ni jamono toll nañ jamono ji nga xam te ne ñaar ñoo xam te ñu juboo ñett sax ñu ne juboowuñu coow li nag bëri na ci ñàkk juboo seen ñàkk juboo waaye on a vu que ne remarqué nañ ne ki nga xamante ne moom moo di Bébé Binta moom dem na ki nga xamante ni ci ki nga xamante ne moom moo di Kër Fatou Ndiaye ñoom ñaar ku ne xam ne ni yéen yàgg nañ waaye gis ñu nag mu dem seeti ki nga xamante ne bi moom moo di Kiné Ndiaye Rose aussi gis ñu dem mu dem seeti ki nga xam ne moom moo di Fatou Ndiaye si Tabaski bi mu nekk polémique bi nag boo xamante ne bi nit ñi ngi ciy wax naan dañoo xuloo dañoo am problème ak est-ce que lii peut-être yee peut-être Jazz rumeur yi nga xamante ne moom mooy daw ci internet est-ce que nit mën na koo topp. waaw xam nga problème bi rumeur yi ne ci internet bi rek ak détails yi ne ci internet bi yëpp kenn mënu koo topp. ba pare parfois du ma balaame nit ku jugul seeti nit wala ku jug ko woowul nit parce que xam nga problème bi mooy que ku ci nekk la ko téye doo ko xam te ku ci nekk am na droit toog ku nekk am na droit dem l'essentiel mooy que li may wax rek mooy que juboo na ñàkk juboo ñoom ñaar rek ñoo mën a wax. mais li ci des nit ñi ay détails rek la ñuy wax. peut-être dañ leen doon gis ñuy demalante dikkalante loolu amatul ku ci nekk mu ne daa toog ci coin rek te jamono doy toll fa nga xamante ne ñooñu ay xale lan te jamono toll na fa nga xamante ne ku ci nekk war na ko mën a toog sa coin nekk ci sa bopp. c'est très important ñoom jëkkër di sëy. non dañoo am jëkkër di sëy. war a toppatoo seen jëkkër dañoo war a toppatoo seen jëkkër yi ba pare toog fi ñu war a toog ba pare xam seen bopp. c'est très important parce que jëkkër du caaxaan. sëy ak ku ñàkk sëy du caaxaan. xanaa xam nga mi nga xamante ne moom mi ngi soog a dugg. très bien ba pare booy sëy waroo ànd ak ku sëyul booy sëy waroo bëri ay détails booy sëy waroo bëri ay kaddu yu kenn xamul comprendre nga maanaam bëri na ña nga xamante ne li nekk ci biir liñ jàppee liñ doon doxaanee noonu la ñuy sëy mooy que dañuy bëgg di dox di ami xarit di dugg fu nekk te loolu amul benn sens yàlla dimbali na am nga borom kër détails yi joxalanteeg indalanteeg yooyu yëpp da ngeen ko war a arrêté. nekk ci seen bopp loolu moo leen di dimbali mun a protéger seen sëy. xale yi li may gën a wax nan toog ci seen sëy yi bu fekkee mënoo sëy nga ba sëy. mais surtout influenceurs yi. nga xamante ne ñoom lu la ñuy dégg Jazz. non mais xam nga influenceurs yi parfois ñooy gën a siiwle. waaw ñoom ñu war nañoo toog mais ñoom ñoo gën a siiwle nag sëy yi tas bëri na sëy yi nga xamante ne ñu ngi koy sëy di am jëkkër sa amul far bëri na fi. dafa bëri ba ci influenceurs yi bëri na ñi nga xamante ne tey ñu ngi nëbb la nga xam ne bu ñu ko waxoon àdduna tukki am jëkkër am far bëri na ci dëkk bi moo tax booy yi dañoo war a régler xam seen bopp xam ne boo amee jëkkër ci jaamu yàlla nga nekk jëkkër du pour bànneex loolu laa leen di conseiller te ñu régler xam seen bopp. xam fu ñuy teg seen tànk c'est très important parce que foofu la réew mi toll. newuñ ci réew ma nga xam réew mu jullit lan ne il faut ñu comprendre que loolu mun ci def ay jullit lan dañoo war di doxalante di bañ a waxante kàddu yu ñaaw di jëriñante suñu am tey am sutura. mais nit ñi léegi amuñu sutura luñ la defal dañ koy wax. te loolu moo dem ba ci internet ba ci influenceur ba ci fépp mooy tax xale yi amatuñu sutura sëyatuñu xamatuñu leen war a def. ban inconvénient la mën a indi Jazz loolu. waaw li mu mën a indi mooy yàqub société parce que bëri na ña nga xamante ne ñu ngi leen di influencer parce que loo nekk rek am na koy influencer. looy nekk rek muy lu baax lu bon am na ku lay stop te boo fa jógee li nga def même chose lay def. kon nañ xoolaat càngaat seen bopp xam ne détails yi xuloo yeeg yi ñuy wax yëpp amul sens. ba pare xuloo ak juboo ak yooyu yëpp ñoo yem dafa am jikko saytaane bu ci nekk wax xam ne comprendre nga ko sax mooy que tey nit ki mun nga xuloo ak moom mu xëy jóge fi nga taxaw ci dëjëm di wax n'importe quoi. fekkee juboo woon ak moom. wala mu am lu metti doo ko mën a seeti ndax am kersa. kon nañ fexe déggoo seen biir juboo buñ ko mënul ku nekk jaar yoonam. ku nekk bu jaaree yoonam détail doo amati. mais mënuñoo dëkk chaque jour nekk ci TikTok bi xuloo bëccëg xuloo ki di waxante lu ñaaw di waxante n'importe quoi te ay xale yu nekk ci biir dëkk bi di leen xool di leen roy. mais Kiné Ndiaye Rose est-ce que moom tamit nag poste bi mu def ci sanam nag est-ce que yoon la. maanaam est-ce que yoon la muy justifié wu sama jëkkër fi 3 mois sama compte bancaire laaruma ko peut-être est-ce que jar na ko. waaw mais xam nga problème bi mooy que même bu ko defee keneen bañ ko tontu. parce que ñaar ñooy xuloo bu kenn xuloowee kenn tontuwul rek kenn du xuloo si. mais foo gis xuloo ñaar ñoo koy def. su ma nekkee ci dëkk gis ne nit daf may gaarawaale wala gis day def n'importe quoi man du ma ko tontu parce que nga xam ne tolluwaayam la. mais boo ko tontoo ngeen xuloo. ñaar nit ñooy xuloo di. mosoo gis benn nit bu taxaw di xuloo xanaa miiri ngay xuloo. mais ñaari nit ñooy xuloo bu kenn waxee kenn tontu ko rek xuloo am. mais kenn day wax kenn xam boppam parce que ñuy personnalité ñu ngi ko xamee ci gën a noppi. bu ñuy détail nga noppi rek détail du fa am. mais bu ñuy détail ngay wax ñaari détail mooy am mooy waral ñu ne ñu ngi détail. waaw très bien waaw. macha allah Jazz di la jaajëfal ci point boobu noonu nga xamante ne bi développé nga ñu ko Jazz ñu daal di dem rek ci beneen point bi nga xamante ne bi tamit faw ñu wax si. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.